daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 tournoi UFOA bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel xale yi am fukki at ak juróom-ñaar muy U17 dal dinañu koy tàmbali bis ni ki tey jii ci Sénégal ñi tey ji ñaari match moo amoon foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès. Sénégal doon joué contre Gambie, Sierra Leone ak Guinée-Bissau lii mooy ñaari match yi nga xamante ne tey ji amoon nañu ko ci fàttali nag mu nekk qualification Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ndaw yi am fukki at ak juróom-ñaar te ñu war ko amal foofu la ca Maroc. tey jii nag ci li nga xamante ne mooy tournoi UFOA boobu le Sénégal dafa dal di dalal Gambie dal di koy dóor 4-2. Sierra Leone moom dafa dóor wala Guinée-Bissau moo dal di dóor Sierra Leone benn bal ci dara. ci victoire Sénégal boobu nag ñu gis ci xale bu ràññeeku bi ñuy wax Ibou Sané mi nga xamante ni génération foot la jógee moo dal di amal ab triplé moom sax mooy homme du match dal di dugal ñetti bal ci victoire Sénégal boobule. Kalidou Koulibaly l'international sénégalais bi lay jamono yi dañu ko testé positif ci li nga xamante ni mooy coronavirus li waral na ba du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ni Napoli ñu ngi koy waajal. kon corona bi kat bàyyagul suñu gaynde gannaaw bi ñu jàppee ki nga xamante ne moom la ñuy wax Abdou Diallo ñaari semaine ci ginnaaw ba muy soog a dellu si niki démb foofu la ca Paris Saint-Germain tey jii ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly moom la ñu fësal ne dañu ko testé positif moom itam ci feebar bile. Sadio Mané l'international sénégalais tey jii dellu si na gannaaw gaañu bi nga xamante ne jëloon na ko lu toll ci ñaari match yi nga xamante ne Liverpool joué na ko te gisuñu ko. tey ji dellu si waat na ci ajuma ji ci entraînement yi nga xamante ne Liverpool amoon nañu ko moom Sadio Mané daal dina ci bokk kon ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy jongante gi war a dox seen diggante ak Manchester City ci weekend bi kayiti xibaar yi fesal nañu ne Sadio Mané entraîné wut beru waaye dañ ko boole ci groupe bi nga xamante ni jamono ñu ngi tàggatu di waajal jongante googule kon xel mën na dalandi ci ne amaana dina mën a jouer ci jongante googule. ci Liverpool googule la ñuy des ba tey gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi waajal seen match aller bi war a dox seen diggante ak Red Bull Leipzig te mu ñeel 8e de finale Ligue des champions yi te ñi nga xamante ni nag ñoo di Allemagne dañoo tëjal seen frontière yenn dëkk yu ci mel ni Angleterre nga xamante ni jamono yi coronavirus bi moo fay lëmbe lii waral na ba Liverpool duñu mën a travel dem foofu la ci Allemagne kii di xibaar nag fesal nañu ne UEFA ñoom waxoon nañu Red Bull Leipzig ci ne bu fekkente ne amuñu fu ñu war a mën a dalal jongante googule muy match aller bi dinañu ñàkk ndam li maanaam dinañ ñàkk match boobule dinañu jox victoire 3-0 ñi di waa Liverpool lii waral na nag ba Red Bull Leipzig jamono yi kii di xibaar yi fesal nañu ne def nañu ay pexe ba jamono yi bëgg nañu dalal match aller boobule ci beneen réew bi nga xamante ni moom la ñuy wax Hongrie fa la ñu bëgg yóbbu ñi di waa Liverpool ngir war fa mën a jouer match aller 8e de finale boobule jamono yi kayiti xibaar yaa ngi fésal ci ne balaa la 8 février bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal dinañu confirmer ana jogante googule fan lañ ko war a mën a dalal. Cristiano Ronaldo moom nag day féetee 36 ans muy fanweereeli atam ak juróom-benn moom international portugais bi la kayiti xibaar yi xëy fésal li nga xamante ni mooy ay jaar-jaaram. bokk na ci 31 trophées yi nga xamante ne gagné na ko muy fanweeri trophée ak benn bokk na ci 5 Ligue des champions moom Cristiano Ronaldo dal dina koy gagné. bokk na ci ñaari coupe yi nga xamante ne am na ko ak équipe nationale bu Portugal mooy li ñu tuddee coupe d'Europe am na ci benn ak Ligue des nations mu am ci benn am na lu toll ci 5 ballon d'or muy li ñuy tuddee ballon or am na ci juróom dallu or mu am ci ñeent muy li ñuy tuddee soleil d'or waaye nag mu nekk meilleur buteur de l'histoire de la Ligue des champions moom Cristiano Ronaldo maanaam ci histoire Ligue des champions daal Cristiano Ronaldo mooy ki ëpp lu mu ci dugal ci ay bal bokk na ci tam moo nekk meilleur buteur de l'histoire de football ci jamono yi maanaam képp koo xam ne yaa ngi bërëng bal ci jamono yi Cristiano Ronaldo mooy ki ëpp li nga xamante ne moo ci dugal ci ay bal tey jii lay feete li nga xamante ne mooy 36 ans moom international portugais bi la di Cristiano Ronaldo.